أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوكي ني توب نوغي لين نيو نوتي دي لين زيارة di jëlu suwaat di ziar mboolem koo xamante ne suñu borom da koo tënk moom nekk ci barab yooyu nga xamante ne moom lañuy tuddee kaso, di ko ñaanal yàlla génn gu ànd ak jàmm. Waaye di ziar it mboolem ku feebar, moo xam feebaru poos la wala feebaru yaram, yàlla na yàlla boole noog ñoom ñëpp safara. Muy ziar mboolem ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñiy topp sit bii, saa su nekk góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoo ngi leen di nuyu nuyu bi gën a tedd, di leen ziare ziar bi gën a kawe, te di leen wax baatub assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Bokk ñu del si waati seen waxtaanu weeru koor, ngeen ci ànd ak seen bokk mu ñuy wax Serigne Dame Dieng ci Julien Sor. Ñu dellu siwaat ci pong bi ñu nekkoon démb ci weeru koor fukk yu jëkk yi, gis ngeen ne mat na tey. Mu mel ni kon rahma biñ doon wax su fekkee mel nañ niñ ci waroon a mel ci biir fukki fan yooyu, mën nañoo am yaakaar ci ne yàlla mën nañ cee dimbale ba noo am yërmandeem. Yërmande yàlla sax weesuut bokk yi nga tàmbali yeggale, te yàlla yërëm nañu ba nu tàmbalee ba nañu yeggalee fukki fan yi, noo ngi ci jàmm, noo ngi am wér ba mën a def lenn ci ay santaaneem, ba mën a dox li nga xamante ne moom lañ war a dox, mën a wax li ñu war a wax ba tey jii ne fukki fan yi mat na. Kon loolu yërmande suñu borom la, ju ànd ak coobareem mu defal ñu ko, ndax am na ñoo xamante ne ni ñi ngi ci ay jafe-jafe ba taluñu ko, ñi ngi ci ay xat-xat ba taluñu ko, ñi ngi ci ay tolof-tolof ba taluñu ko, te benn yàlla bi rek la ñu bokk ak ñoom. Kon nag yërmande suñu borom, weesuwut yàlla yërëm la, nga tàmbali lu baax mu may la ak wér, di la gunge ak wér googi ba nga matale. Loolu rek doy na sëkk ndimbal. Dañuy sant ndax mu dolli ñu, ndax moo ne la in zakartum la azidannakum, su ngeen santee ma dolli leen, ba tax na kon noo ngi koy sant moom yàlla ci may gi munu may tey ñu bokkulee fukki fan yi koor gi. Ñu di ko ñaan fukki fan yi ci toppitam yàlla nu may ba nu yeggale ko, te yeggalee ko sago ñii nu yeggalee fukki fan yi nga xamante ne mooy fukki fan yu jëkk yi. Bokk yi ñu ñëw tey ci bunt bi nga xamante ne mooy buntub ñaan sa borom, ndax weer wi weeru yërmande la, weer wi weeru jaamu yàlla la, weer wi weeru saraxe la, waaye weer wi weeru ñaan la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mboolem fanweeri fan yi weeru koor gi, doomu aadama bu ci doon naafila benn war ngaa mën a naafila ba fukk, ngir sa nawaafil yooyu yëpp yaa ngi koy def rek ngir jokk sa borom, waaye yaa ngi koy def ngir gën a wane yëg gi nga yëg sa borom, waaye yaa ngi koy def ngir sunu borom gën laa xàmmee ci ay jaamam. Nga daal ne tekk benn barab, toog itam daal di goor, wàcc sa bopp, toroxlul sa bopp, ñaan sa borom dafa bokk ci xeeti naafile yi. Ab jaam saasu ñaanul yàlla, yëgul yàlla, waaye saasu toogee bay ñaan yàlla rek yëg na yàlla. Ndax yàlla moo waxoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal jaam ñi ne leen, man yàlla day suñ ma ñaanee ma may leen, te bu weeru koor jotee ci lay gën a mën a maye. Weeru koor bu jotee
ci la ñaankat yi di ëpp waaye yàlla yëgul sax ne nit ñëpp a ngi koy ñaan ci biir weer koor wi. Mi ngi mel ni buur bu toog kenn rek di ko ñaan ci mbooloo mi te yaakaar ne moom ci boppam ak ñaanam daj na mbooloo mi yëpp. Waaye sunu borom bu sañoon jaam yëpp àndandoo tàllal ko ay loxo, kenn ku nekk ñaan ko ay soxlaam, mu fajal ko ay soxlaam. Te loolu ñu ngi koy am ci toroxlu ak ragal yàlla ak wàcce sa bopp ci sa diggante sa borom ba xam ne yàlla dina la jaral dagg say nelaw, jóg jokk ko ci guddi gi, ñaan ko sa soxla, tàllal ko say loxo, mu may la ko. Ma wax yonent bi ne ko suñ demee ba xaaju guddi weeru koor wi bis bu ci nekk danaa toog di xaar jaam yi pour ñu ñaan ma ma may leen. Suñ demee ba xaaju guddi dama naan ana jaam yii jóg, tàllal ay loxoom ñaan ma ma may ko. Ana ku feebar te bëgg ma may ko saafara. Ana ku bëgg alal te man ma koo ñaan ma may ko ko. Ana ku bëgg tukki te man ma koo ñaan ma may ko ko. Ana koo xamante ne yëg nga ne maay sa borom ba nga mën a tàllal say loxo ñaan ma, ma yëg ne maay sa borom man itam ba man laa may. Kon nga yëg ne ndekete baatub ñaan rek li muy tekki mooy kuy ñaan ku nekk da ngaa ñaan koo yaakaar, te yaakaar ji gën a rëy mooy yaakaar sa borom bi subhanahu wa taala. Mu waxoon yonent bi ne ko fa iza saalaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i iza da'ani. Jaam ñaa ngi noonu saa suñu laajee samay bir jàppal ne la nga leen war a tontu rek mooy man maay buur bi nga xam ne maay may képp koo xamante ne ni ñaan na ma, te man ku leen jege laa ci jamono yi ñu may ñaan. Te saa soo nee allahuma day mel ni sa digganteeg yàlla day mel ni benn asiyé moo ci nekk, ñot di la ba nga tafu ci ay tànkam, mu ne la waxal yow jaam bi loo wax ma defal la ko. Yow yëgoo ko, yow xamoo ko, waaye war ngaa yëg ne am na buur bi ngay woo te kattanam weesu na loolu. Moo tax mu ne ko suma jaam ñi laajee, su la jaam ñi laajee samay bir, ne leen man ku leen jege laa te kuy wuyu ab jaam laa, ci saa su ma ñaanee ma may ko lam may ñaan, ndegam loola gën na ci moom. Waaye du ma delloo mukk loxoy aji ñaan, benn ma may la la gën ci yow te yow xamoo ko. Waaye gantuwuma benn jaam, jaam bu ci nekk lam ma ñaan may naa ko ba mu des la nga xam ne dana safaanoog la gën ci moom. Ndegam nag jaam boobee doon na koo xamante ne la muy ñaan ak man li ma naroon ci moom du benn. Léeg-léeg nga gis ku toog fi barab di ñaan lu bon mu jëm ci aw doomu aadama, sunu borom jël lu bon loola mu ñaan yëpp tiyel ko ko ngir bañ rek moom ci boppam bu ëllëgee mu layoo lu bon mbaa mu layoo lu ñaaw. Mu dem ba ëllëg sunu borom lu ñaaw loolee ak lu bon loolee mu doon ñaan, mu soppil ko ko muy lu rafet, mu wëlbatiku jox ko ko digganteem ak ña mu meroon ba tax mu doon ñaan lu leen faagaagal. Ñu dellu neexoo ba mel ni lem, mu wëlbatiku nag moom sunu borom dellu siwaat ca xelam jàmba ne ko waaw ba nga may ñaan lu alak kii tey su dee woon lii nga bëgg tey te may la ko ku la ko doon may, lii nga doon ut tey te moom mu am ko nga dem ci moom mu jox la ko ku la ko doon jox, bi nga yenoo mu diis moom mu ñëw jàppale la ba mu woyof, bu boobaa ana ku la doon woyofalal sa yen bii, bi nga wéetee mu wét li la, bi nga feebaree mu set si la, bi nga ñàkkee mu may la. Gis nga kon la taxoon sa ñaan nga ma aj ko, lii moo taxoon ma aj ko. Te bu ma ko defoon bu ëllëgee da nga layoo bàkkaar bu rëy, ndax da nga layoo bàkkaar boo xamante ne mooy reyal ma koo bindul woon, man maa ko rey waaye yow yaay layoo bàkkaar ba. Moo tax dog bokk yi nit buy ñaan na ñaan lu baax, bu mu ñaan mukk lu safaanoo ak lu baax, ndax saa su mettee rek doomu aadama la muy jëkk a gis mooy naay xeex. Waaye su toogee tuuti rek suñ borom def ca buy xol ba ne ko tee ngaa muñ te ñaan ma, soo ma ñaanee lu baax ma may la, su fekkee da ngaa néew doole ma dimbale la, soo muñee itam ma doon sa waay di la jàppale, te yàlla waayoo ak yow moo gën lépp. Te loola ñu ngi koy am rek ci yëg nguurug yàlla gi ba mën a toog di ko ñaan. Bokk yi kon nañuy def toujours at inaabatu di delluwaat ci sunu borom, di xalaat ne moom rek moo nu bind te ba mu nuy bind kenn fekk ko ca. Moom rek mooy kiy jàppale te du sonn, mooy kiy dimbale te dellu gannaaw, mooy kiy dundal te kenn du ko ne reyal ba mu rey, mooy kiy rey te kenn du ko ne dundalal mu dundal, mooy buur bi nga xamante ne la mu digaloon lépp mi ngi koy def. Ñun ñooy jaam yi manqué ba lam ñu digaloon lépp mënuñu koo def, te mi ngi taxaw wëlbatikuwaat doonaat buur bu mat buur ba taxaw ne su ngeen ma ñaaneen jéggal ma jéggal leen. Moo tax ci biir ñaan daf ci am istighfar, delloowaat sa bopp ci sa borom, jéggulu sa borom,
ñaan ko mu jéggal la say bakkar ba nga xamné yow ci sa bop bu ëllëgé boy egg ci mom da ngay egg ci mom akuk set té loolu la cey dimbalé moy yek sa borom yek momel gi la yalla mom waye yegit né amo ben bour budul mom subhanahu wa ta'ala bokk yi ngeen gis né kon ñaan lu am solo la waye ñaan mi ngi ëpp doolé ci jamono yi jambi démé ba nga xamné ak jaxlé dam nako mu wëlbeeriku mom ci bopam warona xex wala mu wara xulo wala mu wara utiliser dolem mu wëlbeetiku utiliser ñaan yalla wëlbeetiku mom ci bopam sukkal suñu borom goral ko gannaaw bi mu nafila ba nopi talal ko ay loxom ñaan ko soxlam loola dafa doon lo xamantene dara gënu ko reey gis nga jambi saasu deme ba yegne yalla subhanahu wa ta'ala mom rek mo fi dess boba dafa melni kon mom perte na ndax demb ba mu jaxle rek la wara xamne yalla mo def lepp mo andi won demb banex mo andi tay jafé jafé mo andi won demb nakar mo andi tay banex kon yow ci sa bop la nga wara def moy delu wat ci yalla tok fa ta xaar fa xaar fa mom yalla mom yi nga xamne mom mo la defalon lam la defalon demb ba tax ngay sante ak afec mom yalla mom yi nak su ñewate ak nakar na nga xamne jafé jafé ba won demb jafé jafé boba la ko dakhon moy banex waye banex ba fi nekkon la ko dakhon moy jafé jafé kon nak nga xamne gannaaw jafé jafé gu nek ak jappandal mo cey top gannaaw jappandal gu nek tam del sentu toujours ak jafé jafé adina dara seddu fi lu fi neex rek ñaan yalla gu nangu mo la ko may motax suñu mag ni yalna yalla fayal nu len dañu ñaan yalla diko ñaan bo ko ci massa gis ay tankam da ngay gis mu def lu melni ay dojor dara war lu ko luddul rek togaay bu yagg di ñaan suñu borom ñi di fanan ci der ñi di fanan ni nafila ñi yor seen kurus fo len fekk ñay ñaan suñu borom ñun kay bokk ñu tayal ñun ci suñu bop ñoo jël xam xam diko foye ba japp ne xam xam mom waxe kesse la waye kenn warta mëna fanan ci der boko waxe sax ñu nan la yow ci sa bop xana amol len lo wara liggey xana ñaan yalla rek nga bëgg def te ñaan yalla doyna sekk ab liggey jambi su xame boromam deug deug du xam nuko boromam di maye su xame deug deug boromam du xam sax limuy am niko ko yalla di joxe waye su xame deug deug boromam ñeppay yemu ci mom ndax lamuy yenu ci ay responsabilité da fay bari te kenn du xam mom lan lay liggey ci adina ludul allahumma yalla yow mi sama bor yow rek lay ñaan ling ma dimbulé won demb nga dimbulé mako tay te yalla du jéxal dara jaamay jéxal waye yalla mi la mayon demb fek yaangi djubok mom mom yalla momi day tikk rek dila jox ndax mom magasin bamu yor du jeex mukk te lepp jam ñanga ca te xaru ludul ko ñaan waye ñaan yalla nak da fay fekk yow mi koy ñaan nga yekko doomu adama sax bëgg na ko koy ñaan ku nekk nga yekko bëgg na ko koy ñaan ku nekk nga respecté ko bëgg na ko koy ñaan ku nekk nga jox ko cër wo kon nak yalla itam so koy ñaan loola mo wara jitu dang koy respecté yekko jox ko cër soga delu wat nak ci mom nak talal ko say loxo ñaan ko ngir mu may la bu ko defé nak jëmmi yalla joju mom la doomu adama bu nekk wara bayyi xel jëmmi yalla joju mom la doomu adama bu nekk wara xamne moy faj aajo yi nde moko fajon demb mo koy faj itam bu ëllëgé moy ki nga xamantene mo am dimbal te kenn duko dimbalé mom yalla mom rek mo am katan di def luko sop te kenn duko na lutax kon bur bobu jarna sa su nekk doomu adama bayiko xel diko xalaat waye jarna sa su nekk doomu adama deppat jëm ci mom waye rawati nak ci wër wi nga xamantene ci lañ nekk muy wër wi nga xamantene suñu borom dafa bëgg doomu adama bi gëm yalla ba xiflo ko ci bëgg ko ba marlo ko ci bëgg ko ba tek ko ci ak jaamu yalla go xamantene ni mom ci bopam du fatte yalla ben yoon ndax ku xif mar wara to fatte sa borom bi la ko deflo bo nopi nak mu wëlbeeti ku ne ko ci sa biir xif bi ak sa mar wi ñaan ma ci mamay la kon doom adam bobu warna xamne yalla momu da ko yar ngir bëgg mu am yar am ay teggine am ak moytu am ak njub am ak ragal delu wat ci boromam nam ko ragale ci jamono yi nga xamne duggu na ci biir neegam fekk fa ndalu sedd guuy wala glaceer bu fess del ak glace te jelu ci ndox naan fompu gemiñam genn ci biti la tax deful lolu mu tuddu ak ragal yalla mom ci bopam lamu daan def ci lu ñaaw lepp tet nako ngir ragal suñu borom kon nak su lolu amé su ñaané suñu borom ci biir wër wi yalla suñu borom boba subhanahu wa ta'ala dana ko may la nga xamantene mom la ko ñaan
doomu aadama nag léeg-léeg mu bëgg loo xamante ne gënul ci moom. Suñu borom bëgg ko moom doomu aadama boobi ba tax na li mu ñaan suñu borom du ko ko may. Léeg-léeg nag suñu borom itam seetaan ko ngir loo xamante ne nii moom ci boppam war naa dal ci kawam mu seetaan ko, mu ñaan ko lum ko ñaan mu may ko ko, mu jàpp ne ak njàmbaar la ci moom, te bu ëllëgee la mu ñaanoon ci safaan lépp daf koy layo. Waaye yàlla ku mu narul ci yow ak layo, doo ko ñaan lu ñaaw ba mu defal la ko, doo ko ñaan lu bon ba mu defal la ko, loo ko ñaan ci lu baax mu defal la ko. Foofa ngay yëge ne yàlla suñu borom bii bëgg na la, te yàlla suñu borom bi mi ngi lay gunge ci sa iman, waaye mi ngi lay gunge ci sa tawxid, te bëggul mukk yow sa bopp nga wàcc yoon woo yi nga xamante ne mooy yoonu iman ak tawxid. Te yoon woowu ci la gaañu baax ñëpp jaaroon ba seen àddina jag, seen alaxira it ñu yaakaar mu jag bu ëllëgee. Bokk yi kon ñu bàyyi xel ci émission bi nga xamante ne ñoo ngi koy amal ci biir weeru koor wi di muy dox ci jamono ju nekk. Saa su nekk rek su ngeen tàppee ci chaîne bi incha allahu mën na ànd ak ñun ci biir waxtaan wi. Ñu dellu saat ci jamono ji bokk yi, muy jamono ñaan, waaye muy jamono ragal, muy jamono tiit, muy jamono dellu ci sa borom. Xam ngeen ne suñu borom bi subhanahu wa taala moo wàccee feebar bi ñu naan COVID-19 muy corona bi, ñépp a ngi daw. Koo xool mi ngi takk ay bakkanam, ñii bool nañ ci sol ay gant, kenn ku ci nekk yaa ngi bàyyi xel. Ndax tax na kon ñu jànge ci ne suñ fi jógee war nañoo mën a moytu bàkkaar. Ndax bala ngaa moytu feebar war ngaa moytu bàkkaar. Ndax moytu bàkkaar moo war a jiitu. Bala ngaa ragal feebar war ngaa ragal yàlla moom mi nga xamante ne mooy wàcce feebar. Bala ngaa ragal dee war ngaa ragal yàlla moom mi nga xamante ne mooy reyte ku mu reyul doo dee. Bala ngaa bëgg a mucc war ngaa ragal kii musalaate muy suñu borom bi subhanahu wa taala. Ndax nun takk suñu bakkan yeeg moytu gi nga xam ne moom la nuy moytu, raxasoo saabu geeg, raxasoo shell bi yeeg, yooyu ñuy def yépp ndax tax na ñu mën a raxas suñu xol ba def ci ngëm yàlla gu fees, man cee def nangul suñu borom ay ndigalam, man cee topp li nga xamante ne moom la nu yàlla sant. Bokk yi li yàlla santaane woon la ci ëpp bàyyi nañ ko. Noo ngi nuur ci ay bàkkaar, jigéen ñaa ngi njaaloo ba mel ni xaj yu fefelaan, te fu jigéen njaaloo moo góor a ko ànd. Fenn yaa ngi ne gàññ ci àddina bi, rambaaj gaa ngi ne gàññ ci àddina bi, yàqante der gaa ngi ne gàññ ci àddina bi. Kenn ragalatul yàlla, kenn tiitatul bis bi ngay dajeeg suñu borom. Te suñu borom moo waxoon ne wattaqu yawman turjauna fihi illallah, ay waay ragal leen bis bi nga xamante ne moom lañ leen di delloo si fi man. Ndax kenn ku ci nekk da nga faatu, te bis boo faatoo say bokk ñoo lay delloowaat sa borom. Te ku toll ci diggante dund ak faatu ñëpp d' accord na yàlla rek a ci des. Boo dee itam ñu nañ ko jébbal suñu boromam, bu ñu nañ ko jébbal boromam samam xel day daal di rët. Ndax la ko waral mooy ana fu mu nekkoon ba jóge ci boromam. Kon nit ki war nay delloo boromam ci boromam, du jiitu mu naan nañ ko delloo ci boromam. Te loolu yëpp li koy waral mooy xër ci àddina, bëgg àddina ak bëggal àddina. Loo bëggal àddina lu nekk dana tax nga fàtte yàlla mi la bind. Soo xëree ci àddina dana tax nga fàtte ndigali suñu borom. Te itam ku gud ku xër ci àddina ku mu mën a doon, bàkkaar dana la wër ndeyjoor, wër la càmmoñ, ndar kepp la ci kaw ak suuf ba tax na doo mën a génn yoonu bàkkaar. Moo waral yenn yi yàlla daf lay dugal ci barab, sagal la jox la cër bu rëy, may la daraja, fotur nañu jox la cër, fotur nañu respecté la, say morom mi bàyyi di la sukkal ak a raamal, waaye nga wëlbatiku yàqu ko ngir xër ci àddina. Te loola kenn ku nekk yaa ngi koy gis ci jamono ji, ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Nit a ngi bàyyi lu baax dem toppi lu bon, nit a ngi bàyyi lu bon di topp si lu baax. Waaye kon kële moo am sens, ki bàyyi lu bon ñëw topp si lu baax kooka moo am sens, ki bàyyi lu baax dem toppi lu bon kooka dafa ñàkk sens. Mi ngi mel ni ku yàlla taxawaloon ci buntu aljanna naan ko xaaral nga dee rek tabbi aljanna, yàkkamti tax mu ne wël bit wane gannaaw dem taxaw ca buntu sawara naan fii moom a gënal. Loola lay daal di niru. Ndax yow fa nga taxawoon war a tuub, war a jébbal sa bopp sa borom, war a kii dem nga ba yow sa bopp jàpp nga ne mën ngaa muccee feneen te alal moo lay mën a musal. Déedéet xoolal corona bi ñaata borom alal ñoo ci faatu, ñaata boromi tur ñoo ci faatu, ñaata boromi daraja ñoo ci faatu, ñaata ñu daan tiitaru ci àddina bi ñoo ci faatu bokk yi. Te itam bàyyiwul ki ñàkk, bàyyiwul ki am, bàyyiwul ki tële, bàyyiwul ki man, xalaatul kenn muy mag muy ndaw, kenn ku ci nekk sulu ci yàlla bindee. Loo ruqe ab barab corona dana la fa fekk dal la, te yàlla moom i moom sëddale na ba noppi. Kenn ku ci nekk su la waree yóbbu rek dana la seet si. Kon nañ bàyyi xel ci ne noo ngi bokk si nit ñiy dox, te xamuñu ndax bokk nañ ci ñim war a dal am déet. Kon nag nañu góor góorlu delloo siwaat suñu bopp suñu borom, te gaat suñu tànk ci siraatal mustaqim, topp yàlla mi nga xamante ne topp ko rek mooy tax doomu aadama mucc ci àddina, waaye mooy tax doomu aadama mucc alaxira.
bokki kon fofu lañuy taxaw ak yeen tay di len bayyi lo xelni xew xewu jamono bu nek da nañ ko ci lemosalé ngir doomu adamay wara xamné yalla rek moy def kenn du def yalla moy dogal kenn du dogal te lu yalla bëgg kenn mënu ko fank yalla bëggon né corona mi dana yobbu nangami junni ci ay nit nangami junni yoy fek matul rek du fi jog way bu maté rek insha allah dana fi jog bu kenn bako man nako fajj kenn mënu ko fajj yalla rek moy kiko mëna fajj sa su nek no ngi wax nan ñom diw man nañu ko garab sangam man nako waye garab du fajj yalla rek moy fajj ndax yalla ngi wax ne doomu adama su ne ba tollu ci digënté dund ak dé dana taxawal ak ruwam fe ben barab dal di wëlbeeti ku ne mocc kat yi ka leen mocc kala iza balaghat at-taraqi wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq boba nak doomu adama yi mëna mocc ak docteur yi am ay garab ak ñi nga xamantene ay pikir kat lañ ñi baxal garab di joxe ñom ñepp kenn ku ci nek ñew waye yalla na leen yeen ñepp da ngeen di échec tay kon bis bi tay la asima fi yawmil maut amul len luy musalaté ci bisub dé té bisub dé nuyu na waji ndox neexatul ci mom dara neexatul ci mom dé rek lay def kon bokk nañ bayyi xel ne ki ray yalla rek la ba ñun ñepp ñu andaat jébal ko suñu borom fofu lay taxawé ak yeen di len ñaanal suñu borom li dess ci koor gi lepp yalla defal nuko muy jamm di ñaan itam suñu borom mu nangul na li jota wessu ci koor gi diko ñaan itam mu dimbulenu mom soppam taqwa muy ragal yalla gi nga xamne mo gën ci doomu adama te dimbulenu ba maynu listikhama mom yalla ci ciobarem ak ci mag ngam ci darje yonent bi sallallahu alaihi wasallam bokki fi lay taggo gi yeen di len wax ni wa salamullahi alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.